xam nga tey jii nii mën nañoo débattre mu tàng trop mais bu ñu dellusee à la raison Macky il est responsable de tout ce qui se passe au Sénégal. Effectivement. Bon léegi man fi ma bëgg ñu dellusi fa débat ba doonatul parce que li am na ba pare actuellement xam nga lan lañ war a xool nan la ñuy def ba stabilité dellusiwaat ci réew mi est-ce que lii jaroon na xaaral ma ñëw ay bakkan wadde parce que tamit damay wëlbatiku ci waa Pastef tey jii ni pro liñ ko teg ci métit liñ ko bëri woon na sax ay journalistes yoo xam ne si tey toog nañ ci télévision àdduna bépp di dégg ñu ne maa ngi baalu Ousmane Sonko ak ay journalistes ku mel ne Charles Faye bu TFM man maa seetaan émission bi jàkkaarloo. ku mel ne ñooñu ngeen di tudd ay journalistes. xaaral ma ñëw grand attention c'est un journaliste nag Charles Faye. Charles c'est un journaliste. Moi je croyais que booba daal. kon attends ma ñëw grand xaaral ma ñëw on peut pas le nier Charles Faye c'est un journaliste. c'est un journaliste nag quoi qu'on dise parce que tey jii nii bi muy téye Ousmane Sonko daan ko dammat ñëpp dañ doon applaudir. waa Kër Macky Sall ñëpp Bouba Ndour musul Bouba Ndour bu baax sax bu baax. non bi la DCDN Dakar Grand. je suis passé fi ma bëgg ñu ñëwaat mooy fi ma bëgg ñu ñëwaat Issa mooy que ne fi ma bëgg ñu ñëwaat mooy tey jii nii Ousmane Sonko malgré que ne li ñu jëloon lépp teg ci kawam muy chef de famille accusation yi ñu tegoon ci kawam yëpp justice ñëw teggi lépp ba mu set. mais lan moo waral Kaam ak Adji Sarr corruption de la jeunesse lañ fa mujj teg. non Kaam ak Adji Sarr moom bu ma sañoon. kooku tey dugal ci débat bi. mais moo waral lépp nag. non waralul lépp. voilà l'erreur. Ka Adji Sarr tey Ka Adji Sarr on ne peut pas parler les affaires d'Ousmane Sonko sans le citer. si bu ñuy wax politique rek. xaaral ma ñëw boo ko mayee xaaral ma ñëw si yow bu bëggee doon dama ko posé question moom su ma paree dinaa ñëw ci yow dama ne la yow mi nga xam ne si yow yaa bokk ci Ousmane Sonko. mais nag li ñu jëloon waa Kër Macky Sall nii la dañuy bëgg di waaxu nit ñi. li ñu jëloon teg ko ci Dero Pro. tey jii nii maanaam yàlla dogal lu ci bëri dindi nañ ko teg fële. ba ay nit jóg ne maa ngi tuubal Ousmane Sonko mais secret Ousmane Sonko en politique lan la ak yéen lan ngeen toppee Ousmane Sonko yéen. loolu question bi. dama may man lañ laaj buñ la laaj après nga tontu boo ma mayee rek buñ la laaj après nga tontu. man ci ku sell ki lañ ma laaj. ku sell ki la ñuy waxtaanee. ah ci bismillah. waaw développé. tey jii loolu nga wax muy Adji Sarr ji. kenn ku ne xam ne ni seen pièce bu mu teg la waa Kër Macky Sall ndax yaakaar naa ñaari citoyen yoo xam ne dañoo joti lu ci waa këru Macky Sall lu ci yoon waa Kër Macky Sall bañ cee dégg ay ambulance ay millions yu ci génn ak i garantie yoo xam ne tegal nañ ko ndaw si kon yaakaar naa bu doon ñaari citoyen yoo xam ne rek dañ koo def comme ñaari citoyen yoo xam ne ñoo jote dañuy jël mbir mi teg ci yoon ban jëlee mbir mi yóbbu ko fu leen neex dem ba ci yàgg ñu ne corruption de la jeunesse. Adji Sarr taxaw na dañ ma ku ni wéyal nga ne da nga gis ay réew ku ni wéyal nga ne dañ laa wéyal ñett yoon teg la fi tam bu fekkente ni borom bopp ngay tey dégg te nit ku dëgg di nga xam ne loolu du dëgg Macky Sall kenn ku ne xam ne ni mu nekk suñu jiitu réew ab problème ay ndaw di ci dee nga war a mën a génn wax Ablaye Wade 2012 bi mu waxee li mu war a wax bi problème bi bare nu mu def daa génn bàyyi mu sedd. gis nga kër boo ko jiitee da ngay am yërmande nit boo leen ëmbalul seen yërmande mënoo leen a jiital Macky Sall dafa amul yërmande ci Sénégal yi bakkan bu wadd ci li ko commencé ci Adji Sarr. responsable 24 yi faatu woon ak 3 yi responsabilité bi ci kan la. ci Macky Sall wala ci Ousmane Sonko. non ci Macky Sall naka la doon ci Macky Sall. ndax amul benn ndaw loo xam ni Macky Sall bi ñu ko laay wadd na lay jaay doole mu daw ñëw Touba man mii di wax ak yow 2012 ñu doon ànd ak Macky Sall ca laa bokk. ba muy ñëw Mbàkke ca bul waaru ndooyam waa kër Iba Gueye ni ko di ko kar ni ko doo fi jaar sama ndëgët bii nii boo infocaré caméra bi dañ ko gis ca la mi jamee woon baag mais Ablaye Wade dëgërut bokk daa xam ne moo jiite kër gi te boo amee yërmande rek ndaw ñëpp mucc mais Macky Sall nu mu def ànd ak ay sistisam ànd ak ay policiers jël leen ci kaw booy ci loo xam ne du dëgg ndax kenn ku ne xam ne du dëgg kon yaakaar naa tey jii bu ñu demee ba li Ousmane Sonko doon wax giñ ci njabootam ni moom dem na fa def massage ndax Ousmane Sonko wax na dëgg dem na fa def massage mais musta àgg ci kaw ndaw si. ndax waroon na fa dem.
ndax Ousmane Sonko citoyen la comme citoyen. comme ni nga nekkee citoyen ni ma ko nekkee. d'accord am na droit man mii di wax ak yow fii nii Arsenal damay toog ba ci yàgg ma dem ci massagiste. mu massage ma delluwaat sama kër. mais dafa am loo xam ne borom kër gi. ak ña nga xam ne ñoo jiite fa ni massage. yow nan lay wéyalee ngay piis ki ngay liggéeyal doon ni ko génn. témoignage yooyu yëpp génn na. waaw. ñooñu ñëpp génn nit ku am bébé. nga jël ñaf ci kaso bi tam Macky Sall jabaram toog ci wetam di Marème Faye Sall jigéen nga xam ne lu baax ci kër moo ko baaxal lu yàq ci kër moo ko yàqal. ñu jël jigéen ñaf ci kaso bi. ba ma mayee dinaa am diggante moo wax lu tuuti. lu bari xew ci Adji Sarr ji. Mambal la ñaata at la def Italie. nee nga dañ laa fal nga ne émergence nga jël ndaw ñoo xam ne place Mambal la fa doon liggéey ëpp na 30 personnes. palaagu Pastef dama ànd ak Ousmane Sonko. ñu jël ñaf ci kaso bi xañ ay ndaw ay liggéey. lim ànd ak Ousmane moo waral loolu. waaw ñu jël ñaf ci kaso bi Mame Balla Touba la dëkk am Dakar Place 30 personnes doon fa xëy bu doon njiit lu bëgg réewam te loolu umb dara lu ko ci umb kon dina xool place boo xam ne 30 personnes ñu ngi fay xëy 40 personnes ñu xëy maase la jël borom param ba ñaf ci biir kooku lu mu def kooku bu ne bëgg naa sama réew Sénégal. bu njëkk da nga daan dégg bàyyi peel mais léegi jeune peel moo fa am. maanaam. gone yu gàddu peel xëy di gas te amuñu luñ gas te kenn waralu ko ku dul suñu président. say ndaw di dee comme veñ ah say police taxaw naan tiire leen ci journaliste yi tiire leen ci police ci ndaw ñi nga di ko ngóor a woo boo defee nguuru Macky Sall ci lañ gisee ab saagakat bu njëkk a dugg pale. maanaam. koo xam ne day saaga. di saaga ba ci yàgg mu wëlbatiku di saagaal Macky Sall woo yëkkati ay millions jox. comme si doon est-ce que loolu wër na la yooyu di sax. xoola Kaliphone. ah. xoola kaneen ak kaneen koy saaga nga bokk ak moom añ reer dem ba France. loolu président boo xam ne am nga dignité di nga ko def. est-ce que saagakat yi tamit nekkul ne mi ngi ci Macky waaye mi ngi ci Sonko tamit. mais sa Ousmane Kaliphone dégg naa Pastef la ñu ko nekk de. non Ousmane Sonko moo taxaw. képp koo xam ne yaa ngi wax kilifa diine lu ñaaw. wala képp koo xam ne da ngay saaga. bokkoo ci man loolu ku ne dégg. dégager na responsabilité am kon. waaw. ñoom waa APR ñuy def lu Ousmane Sonko wax. ñu jël ko yokk. ba Ousmane Sonko waxee baatam boobu daan ne am na lu xale yi wax mu ni ku dee sa yaay juraat waaye dee sax du jàmm. ñu jël waa APR ñëpp. awuskat yi am bëgguma tudd turam sax. Macky Sall mu def demande nag moom fa daw yëkkati ay millions jox. kii kooku. benn booy bu nekk Dubaï. moo taxaw laay moom wax ko. luy liggéeyam kooku. saaga Ousmane Sonko. subhanallah. saaga Ousmane Sonko mooy liggéeyam boo duggee ci TikTok bi nga. yàlla bu ko xam bu jël ay millions jox ko. barke Serigne Touba Awuskiti moo taxaw direct wax ko ni Macky Sall moom a daggal bi yëkkati xaalis bari jox ma di ko wane nii. waaw ba mu am ci problème Adamo. kon kooku boo président référence la. man de sama référence man de fii may wax ak yow nii. xam naa nag le 3 avril lay jeexal ci réew. mais man de fii may wax ak yow nii considéré mu ko comme sama président. ndax man Sénégal la am dama bëgg Sénégal. xëy na lii may def nii. du loo xam ne dama koo man ndax man bëgguma ko teg nit ki insistance. maanaam yéen ban gis-gis tey jii nii ku mel ne Issa ak ay moromam jeunesse bi ni ñu toppee Sonko mais secret bi lan la yow mi nekk biir Pastef. Sonko mooy li nga xam ne projet bi nga xam ne teg na ko. muy lan mooy projet bi. mooy li nga xam ne li ñëpp bokk ñëpp jot ak bay dundee gis nga tey jii boo gisee réew yu bari raw ci àdduna bi. muy dañuy bay dundee bay ñu di bu dee importé bu dee 130% yi la ñuy importé 70% yëpp di sàcc. loolu mooy projet Pastef quoi. ak ndaw ñëpp amul liggéey. ndaw ñi amul liggéey mais imaginez. xëy na moom mii di wax nii moom a jiitu ci diaspora bi foofu. tey jii bu dee doomam a ngi Sénégal bu sañoon bu xëyee du fa yenn. ndax réew mu bari. man de su bëgg sama doom yàlla na bu mu ma fekk si diaspora bi. tey jii bi Macky Sall toogee ñaata yaay ñoo jaay seen i nat. ñoo jaay seen i lal jaay seen i takkaay. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekkuñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi ump kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen.